asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñëwaat nañ suñu jotaayu koor ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñaan yàlla borom subhaanahu wa taala kam defal ñu tawfeex nangul ñu nangul leen. ba tey ñu ngi wax ba tey ci liñ doon wax démb te mooy yi nga xamee ne sopp nañ ko ci koor ci doon wax ci li ci ëpp solo nga xam ne mooy particularité weer wi mooy tarawih yi tudde tarawih ñu xam ne naafile yi sunna la boo xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko ñetti yoon koor itam bàyyiwu ko lu tax lu may rek li tax ma bàyyi ko mooy dafa ragal ñu fartal ko ci ñun ñu ko waxee démb moo tax ginnaawam moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom nga xam ne ñetti yoon la ma ko dajale ñu jàkk moo ko ñeenteel nit ñi di ko xaar ñëwut ginnaaw ba nit ñi di julli kenn ku ne sabab wala ñaar ñett di julli ñaar di ànd julli ba ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee ba jamono Abubakar fekk jamono Omar ci la Omar loo ko dajale nit ñi utal leen imaam ndax lan da yéen di saasana doon ragal dem na ndax yént bi dem na léegi kenn mënatu ko xataas yi léegi rek li Omar def rek mooy dajale nit ñi daal ne lii kat moo gën tudde ko sax ñi amaten ci daax ci loolu la ñëwee léegi naafila moom nga xam ne dañ koy def est-ce que am na nangami rakkaa yu koy defee maanaam ñu mën a wax dañ ñaata rakkaa dañ koy def loolu nag saxut ci yoon di faas la ma ñu ne maanaam nangami rakkaa la ñuy julli ci waawe waaye bu ñu xoolee li nga xamee ne moom la daa julli mooman ci weeru koor lu dul weeru koor ci sax moom mooy lu mat fukki rakk ak ñaar wala fukki rakk ak benn mooy jële Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne daana ko julli comme niñ ko jëlee ci Sayyida Aïcha man ko laajee naka la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa julli ci weeru koor mu ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam kat daawud yokk ci weeru koor wala lu dul weeru koor daawud paase lu mat fukki rakka ak benn nee na fukki rakka ak benn moom la daa julli maanaam mooy adad naa ne nu mu koy defee nag daa ne yusalli arba'an yu julli ñeenti rakka yu tuftaloo ñeenti rakka yu tuftaloo da julli ñaari rakka julliwaat ñaar rakka ngeen ne bul laaj sax guddaay ba rakka yi ni muy gudde nañ koy jàng waaye rafetaay ba moom rafetee na jullin wax moom sang bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen ne kon day julli ñeent julli ñett loolu di fukki rakka ak benn kon nga yusalli arba'an wala dafa ana saxi nawatu bu laaj
dafa taay julli ma ak guddaay bi après mu julli ñeent kon nga xam ne ñeent rakka yoo xam ne ci la ko julli yo toog amut loolu naafila lay doon kon bu noppee mu julliwaat ñeent sëlmal bu noppee mu julli ñett sëlmal kon loolu la ko noonu la ko sang bi daa jullee waaye nag ak loolu mais su ko jullee nii waaye jullit naafila umuman lañ ci xam rek mooy ñaar rakka sëlmal wax yén saa sam naa wax ne salaatul layli masna julli guddi daal moom ñaar rek la ñaar sëlmal loolu lim bi nag ni salaa salaama yem ci fukki rakka ak benn dama xam li ñuy wax ne tekkiwul ne maanaam lim bii rek mooy li wax maanaam dëgganut mu ëpp wala mu yees moo tax benn bara nga xam ne nit ki mën naa julli ba ñaar fukki rakka comme ni loolu niñ ko xamee ci li siiw ci mazahib yi mazhabu Ahmad wala Shaafi ñoom mën nañu julli tarawih lu mat ñaar rakka kadalik mën naa julli ba fanweeri rakka ak juróom benn comme niñ ko xamee ci mazhabu Malik mazhabu Malik xam ñoom dañ ne mën nañoo tarawih ba fanweeri rakka ak juróom benn kadalik itam mën naa julli fukki rakka ak benn mën naa julli itam fukki rakka ak ñett am ñu def loolu ci mazhabu Malik fukki rakka ak benn kon wala fukki rakka ak ñett lépp mu ci doon mën na ne kon daal masalan dañoo bëgg wax ne tawassu daal mën na cee nekk moo tax Ibnu al-Hajar wax moom it tënk na ci ren ba tuddee Fathul Aqwal maanaam ñaata rakka lañ julli benn bu ne teg fan bam ci am mooy wax na fukki rakka ak benn maanaam nga boole kooku witar yu ànd ak ñetti rakka mooy ne witar mooy safa witar lay doon safa witar fukki rakka ak benn ak safa witar ñetti safa wala witr fukki rakka ak ñeent wala mu ne fukki rakka ak ñett fukki rakka ak ñett yu ànd ak witar boo xam ne ñetti rakka lay doon waaw fukki rakka ak ñett daal yoo xam ne si witar da ci ànd wala fukki rakka ak benn yoo xam ne si witar da ci ànd wala bu ko dee fukki rakka ak benn la boo xam ne witar daf ci ànd masalan mooy ñiy def ñaari isib masalan bu dee kaamil bi ñaari isib la ñuy tari bu ñu koy def chafon wala witr bu dem ba defee chafon mooy fukki rakka def witar muy fukk ak benn wala fukki rakka ak ñett ak witar mooy ñuy def ñaari isib ak nisif masalan ñaari isib la ñuy tari ak nisif muy fukki rakka ñu def safa ak witar ñaar rakka safa fukk ak ñaar ak witar nisif ak ñett wala ñuy def ihda wa ishruna raka ma al witri bi salaat rakaat wala itam ñu def ñaar fukki raka ak benn ak witar joo xam ne fii ñetti raka lay doon wala ñaar fukk ñett ak witar boo xam ne ñetti raka moom lay doon ñaar fukk ñett comme niñ koy defee ci Makka wala ñu def 903 fanweer ak juróom-ñeent witar ñetti rakka wala ihda wa arba'in wala ñeent fukki rakka ak benn witar ñett wala ñeent 900 moo xam ne moo ci gën a bari mooy ñeent fukki rakka ak juróom-ñeent ak witar kon daal yi